الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين mbokki jullit yi ñu ngi leen di ziar bu baax di nuyu adduna bi yëpp ci turu muassasatul wafaa bi xuquqil iman bi nekk Daarul Muxti te daan amal ay yëngatu te li ci ëpp daan nekk ci biir weeru koor gi te xam nañ ne ñi ngi ci wàccaay yi moo ñëw ngir yëgal leen ginnaaw bi ay kilifaam daje li nga xam ne moom lañ tënk ndax ku ne xam na ne jamono ji fii mu toll ak jàngoro ji nga xam ne suñu borom da ko wàcce tax mbooleem ndaje mu nit daan def wala lépp lu am ci àdduna ñu dakkal ko loola nag muassasatul Wafa moo tax mu ñëw ngir yëgal leen ne ay yëngatoom da koy wéyal na mu ko daan wéyale waaye nag doxalin woo mooy soppiku mel ne lu jëm ci waxtaan yi nga xam ne daan nañ ko def ci koor gi ci waxtu ginnaaw tàkkusaan ba timis mbooloo daan daje ci jumaa ji xam nañ ne jamono ji nii mu toll laajul ab daje moo tax loola moom kilifa yi dëppoo nañ ci ne dañ koy dakkal waaye nag mboolem yeneen yëngatu yi mu daan def jëm ci ndimbal yi nga xam ne moom la daan jox ñi ko aajowoo ak yeneen yëngatu yépp yi kuréel gi daan def dara du ci dakk dañ koy doxal nañ ko daan doxale ñuy xamal ne it fas yéene nañ waxtu yi nga xamee ne ci la waxtaan yi daan jàll ñu tànn ci fukki at ak ñett yi ñu jot a jàll ci ginnaaw waxtaan yi fi jàlloon ñu di ci tànn yenn ci ay waxtaan di ko jàllalewaat ci waxtu yi nga xamee ne ci la waxtaan wi daan am ci biir jumaa ji moo tax ñuy xamal képp ku ko daan topp ak foo ko mën di daan toppee jàppal ne bu waxtu wa jotee fas yéene nañ di ko jàllale foofee mën nga ko topp fa nga ko daan toppee mooy waxtu at yi jàlloon la ca weesu woon fas yéene nañ di ca jël di ko jàllalewaat ca waxtu yooyee loolu moo doonoon kàddu yi nga xamee ne kuréel gi bëggoon na ko yëgal mbooloo mi yépp xanaa di ñaan suñu borom rek moom mi nga xam ne moo wàcce jàngoro ji mu teggi ko ci lu gaaw ba adduna bi ak nit ñëpp delluwaat ci seeni sago ak seeni yëngatu ndax lépp la taxawal kon nag di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.